أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax leen jégalu di ñaan suñu borom mu defal nu xéewal ak tawfeex di jégalu bu baax nag ci jotaay bii ndax gëj nañ fi loolu sax waaye nag loolu du woon suñu yéene moo doon jamono bu nit ñuy ñëw di saafonte ak yéen di waxtaan ak yéen di joxe suñuy xalaat comme ñenn ci yéen ni ñuy joxe seeni xalaat di jëlee njariñ ci yéen comme ñenn ci yéen ni ñuy waxee ni dañuy jëlee njariñ ci suñuy kàddu ñu nit noonu lañuy jëlee njariñ ci yéen ci kàddu yi nu fas yéene nag ñëw tey indi benn tomb di ko waxtaane te mooy feetu indépendance bii nga xam ni moom la ñuy feete tey jii ci 4 avril ci atum 2025 mu dëppoo ak aljumma juróomi fan ci avril atum 2025 li tax may indi date yooyu nag dafa am solo mu nekk 65e anniversaire bu Sénégal ci ba ñu waxee ni moom boppam ak léegi mooy juróom benn fukki at ak juróom kon juróom benn fukki at ak juróom nag bu ko kenn nit dundee sax te am yitte ju kawe war a mën a réaliser bokk lu nit ñi teg seeni bët bu fekkee su borom namm na ci moom ak avancé kon loolu la ñu bëgg a waxtaane tey tomb boobu bi Sénégal dafa moom boppam ci atum 1960 jaarewu ko nag ci xeex ko ci ay ngànnaay waaye dafa jaar ci ay waxtaan comme ni mu ko baaxoo defee moom Sénégal ci lépp loo xam ne bëgg na ko ci àdduna da koy jaar ci voie bi gën bi nga xam ne moom la sax fii ne santaane te mooy waxtaan loolu it bokk na ci cër bi ñu ko jox ci àdduna bi yépp ba tax lu bari lu ñuy xañi moroomam sax dañ ko ci génne ngir jàmm ji ñu xam ci moom ak discipline bi ak intelligence bi ne ci ñoom sénégalais yi mu am nag nun ñu baaxoo di présenter 4 avril fête bi fête la boo xam ne dañu koo baax di présenter ci ay militaires yu ñuy woon wala ay ngànnaay yu ñuy woon wala sax ñu duna woon ay oto yoo xam ne dafa yëngu ci wàllu guerre ngir wane ni kon réew mi mën naa défendre boppam ci bu fekkee ni attaqué nañ ko jëm ci lu mel noonu nii gis nañ ne nag juróom benn fukki at ak juróom yi ñu am loolu amu ci attaqué wu ñu ci guerre ci wàllu militaire waaye nag ñoo ngi ñuy attaqué ci guerre ci wàllu technologie te gisuguma ba léegi loo xam ne réalisé nañ ko ci sunuy ndaw ci atum 1960 ba fii suñu jonni tey bu fekkee ni nag gis nañu ni ñun attaqué wuñ ñu ci wàllu militaire waaye jamono dafa toll foo xam ni wàllu militaire am na doole waaye am na lu ko ëpp doole mooy guerre technologie ak guerre économie moo ëpp doole ana ban taxawaay nag la ñu am ci wàllu guerre économie boobu ak guerre technologie boobu loolu war nañ ñu koy présenter produire say njaboot ci fi jamono jëm tamit baax na ñu nu koy présenter ci waxtu wii mooy xale yi nga xamante ni bi dañuy jàng ñu produire leen ci wàllu technologie bii mujj bii nii ba buñ ñuy présenter ti ay xale ci wàllu ci 4 avril ñu présenter ñu centaine de xale yoo xam ni am nañu yeewute ci wàllu technologie bu mujj bii ba boo léegi bu Sénégal soxla woon lu mel noonu ñu mën a jawale ca ñooñee rafet na lool yell na baykat yi nga xamante ne bii dañuy jéem seen kem kàttan ngir génne Sénégal ci wàllum jëggaani ceeb wala jëggaani lenn loo xamante ne bii lu Sénégal di soxla la ñu produire ci ay ndaw yoo xam ne ña nga ca loolee moo xam ca kaw ga leen jóge moo xam fu ñu mën a jóge présenté ko Sénégalais yi ñu nekk ay euro ci kanamu Sénégalais yi bari na ndaw yoo xam ne ña nga ca àll ba di jàng ci yaxtuy jàng yi bu nawet jotee ñu dem bay ñooñee di yëngu ci wàllum mbay
di bay la ñu tollool moo xam ay hectare la moo xam benn tool la mbaa xam lu mën a doon ñu jëmmal leen jox leen doole day ba ëllëg ñu mën a bokk ci ñiy génne Sénégal ci wàllu jëggaani ceeb wala jëggaani lu mu mën a doon ñooñee di leen présenté Sénégalais yi dina tax ñay yëngu ci fànn googee am yëg-yëgu bokk def ci seen kem kattan loolu di jàpp naa ni waras na ko ba xel jamono yi 1960 ba suñu jonni tey mu toll ci juróom benn fukki at ak juróom oto yi militaires yi nga xam ne moom lañ ñuy woon oto yooyu di liggéeyoon ko fii ci Sénégal waaw ndax jotut bu ñuy présenté ay oto militaire ñu gis ca luñ bind Made in Sénégal donte mënta doon yëpp it ñu am ca yoo xam ne boog nee nañ lii ci Sénégal gi lañ ko liggéeyee atum 1960 ba suñu jonni tey mu toll ci juróom benn fukki at ak juróom woonu gunnu ngànnaay loon liggéey fii Sénégal bu dee am na it gisaguñ ko ndax jotut kon ñu fexe jëm ci buñ ñuy présenté ci ay ngànnaay ñu présenté ni ngànnaay yi ci réew mi lañ ko liggéeyee jamono bu nekk daal nit ñi présenté ay xale yoo xam ne xale yi fecc moom lañ ñuy présenté ci ñoom effet bi muy def ñëpp ngi ci teg seen bët ndax jamono bu ni nga gis xale boo xam ne démb la juddu la muy njëkk a man mooy am fecc moo ndax am fecc jëmale na fenn am réew déedéet lu tontu bi mooy déedéet lu gàtt la kon nañ fexe ba éliminer wàllum fecc moomu ci biir défilé militaire fexe ba lan ñu ci woon ci ay ngànnaay mu doon loolu liggéey lan ñu ci woon ci ay drone mu doon lu ñu liggéey ci réew mi lan ñu ci woon ci lu baree bari mu fexe ba ñu nekk lu ñu liggéey ci réew mi xale yi góorgóorlu ngir ni dañuy defar oto wala dañuy defar nangam ñu fexe ba ñooñu ñu jëmmal leen ba di leen présenté ci 4 avril yi su ko defee ñu xam ne am na ay ndaw yuy jéem bokk ci fànn gi at ma ca topp ñu won ñu wala ñaari at ya ca topp ñu won ñu jàppale guñ leen jàppale ba won ñu lan la ñu réalisé loolu Chine de bu ñuy def défilé militaire arme yooyu ñu yor ñoo ko liggéey donte doole yi tollawut France bu ñu koy def arme yooyu ñu yor ñoo ko liggéey donte doole tollawut waaye nañu fexe ba soppi doxin wii nga xam ne moom la ñuy defale sunu 4 Afrique bi organisation bi rafet na lool niñ ko doxalee rafet na lool waaye loolu jëmalewul kanam am réew de organisation bu rafet ak loolu déedéet loolu gëmalewul ak kanam am réew fexe ba juróom benn fukki at yi ak juróom ñi won ñu lu ci Sénégal liggéeyal moomal ko boppam loolu moo ëpp solo de won ñu euro yi nga xam ne ñoom ñooy tax Sénégal génn ci jëggaani ceeb ñoom ñooy tax Sénégal mën a defar dugub ci lu dut mën a defar mburu ci lu dut muy utiliser woo bele fexe ba di ñu présenté nit ñooñu lu am solo la fexe ba dañu wan ñi gën a xarañ ci wàllu mécanique fii ci Sénégal ñi gën a xarañ ci wàllu électrique ñi gën a xarañ ci wàllu fànn sangam dajale ñooñu diñ ko présenté ba pare di leen jëmmal di leen jox luy tax ñu yokk seen doole jooju yi jàpp naa ne loolu moo ëpp solo nii ñu koy doxale de war naa am ab soppiku te am naa yaakaar ni ñii fi nekkandi nii dinañ ci indi ak soppati jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah man gis-gis boobu laay